ngeen jëf Donald Trump ma déggaat Mr Président ci États-Unis ndax dana jur jàmm ci doomi Sénégal yi ci réew ma L'Observateur nañu looloy laaj bi nag ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne moom mi gagné keroog élection présidentielle yi ñu doon def ci Amérique ba war a doon 47e président bu États-Unis ak palwaatam dina bari yu mu soppi ci réew moom di États-Unis lu ci mel ne ci wàllu karange gi ci wàllu commerce bi mbiri changement climatique ba ci wàllu immigration ndax moom Donald Trump yéenekaay bi nee nañu ko xam-xam ne musta na bu position bi mu am ci jël Amérique delloowaat ko américain yi te keroog rek bi mu gagné discours am bu njëkk bi mu doon def fiddaliwaat na fa yéene ji mu am ngir tëj frontière Amérique yi ba ku fay dugg ñu xam la ku fay génn ñu xam la Babacar Diagne mi ne woon ni jamono ambassadeur u Sénégal ca New York ñu wax ci biir L'Observateur ne ak faluk Donald Trump ca bopp États-Unis ku yóbbu séntu ay déportation yu bari maanaam ñu bari ñu duggoon ci Amérique te nañ fa duggee woon jaarul ci yoon ñu ci mel ni ñi jaaroon ci yoonu Nicaragua gi Babacar Diagne nañu ñu bari ci ñoom ko yóbbu xaar ñu rungaat leen dugalaat leen ci avion delloo leen ci réew yi ñu jóge woon enquête xëy di laaj luy doon ci rub Afrique diggam ak Amérique ginnaaw ba réew ma tàbbiwaatee ci loxoy Donald Trump sunum réew di Sénégal ci ki mu tàbbi ciy loxom di Bassirou Diomaye Faye journal L'As mi ngi ñu yeggee pexe yi mu teg ngir lu suqali secteur informel bi ci réew mi mu di lool yéenekaay bi ne nañu démb lañ ko waxtaanee ci ndajem conseil des ministres moo ko gouvernement Ousmane Sonko mi ci campagne bi Vox Populi nee nañu ci xëtamu njëkk yéene mooy teg loxo ci Fuuta gi ñuy wax ne Macky Sall mooy borom ba mu jaaree démb ca Matam Njum ak Podor wax na gaaye mi ne remontada la ñu fi bëgg mbooleem luñ fi mas a ñàkk rek bëgg naa ñu dabu ko ci élection législative journal L'Info nañu moom tête de liste bu Pastef bi Ousmane Sonko ba muy campagne ba yegg ca Agnam bàyyilul dara meerub Agnam bi di Farba Ngom nee na dégg naa benn waay buy ro xaalisam di wër di ko séddale ci askan wi xaalis bu toll ci 50 millions jàpp 80 millions waaye kookay def loolee na def lu mu mën ndax li ma leen mën a wax mooy tey ji lay mujjee doon candidat ci élection waxuma la ak naan mi ngi wër di séddaleb xaalis Ousmane Sonko ne waa Agnam seen dëkk bi mérité na leneen mérité na keneen ku bokkut ak koo xam ne amul sax xam-xamu doon maire koo xam ne mafia gu ñuy wax ci réew mi ci wàllu koppar di ko wax ci wàllu suuf loxo ma nga ca tax rip Ousmane Sonko ci Fuuta ci campagne bi Sud Quotidien nee nañu def na fay déballage ak i menace wax na fay surfacturation yu mu ne moo am ci koppar yi ñu tabaxee hôpital bu Ourossogui bi ak ci université bi ñu tuddee Souleymane Niang journal Tribune xëy defub seddu ci ay responsable politique yu àndoon ak Macky Sall te tey ñu gis leen ñu dem ca Pastef di leen jàppale ci élection législative yi ñu ci mel ne maître Malick Sall Abdoulaye Sali Sall Aminata Tall ak Doura Baldé journal bi gis ne ñi ay xotti kese lañu ay carcasse politique lañu yoo xam ne bu ñu faboo fekkee waa Pastef fi duñu leen jariñ lu bari duñu def lu dul jiisal leen ndax tekkiwuñu dara ci wàllu politique Abbas Fall mi jiite liste Pastef ci département bu Ndakaaru lii quotidien mi ngi laaj ci xëtamu njëkk ndax dana mën a déjjatee Barthélémy Dias ci Ndakaaru am déet ginnaaw mandaam bu njëkk ne honorable député ci assemblée nationale moom Abbas Fall journal bi nee nañu mi ngi bëgg a sànjaafo Khalifa Sall ak Barthélémy Dias di ñaar ñoo xam ne daanaka fukkeet ak juróom ngi ñoo teg tànk ci Ndakaaru campagne électorale bi ak kurpañ yi naaw ci diggante candidat yi kurpañub Amadou Ba naaw na jëm ci Ousmane Sonko yëral xët mu njëkk journalisé ko Amadou Ba tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ ma nga fay wax ne régime bu bees bi fi nekk juróom-ñaari weer rek lañu fi def waaye dafa saf sàpp ci askan wi ba mel ne def nañu fi juróom-ñaari at ndax coono stress réew mu mitti ak askan wu waaru Amadou Ba dolli ci ne ñii dénk réew mi bu dee mënuñu bu ñu rëy nañu ñëw jege ñu wax ne nan la ak naka la Amadou Ba ne bi may campagne ba yegg ñooro daje naa fa ak benn baykat moo fa wan gerte goo xam ne gerte gi gerte Sonko lañu ko tudde ku lakk mburu tuddub dëkk Aji Mbergane Kanouté ma ne woon ci APR lise ko ne nañu fabu na ba fas yéene dem jàppale ji waa Pastef ci élection législative yi démb la ko jëmmal ci kanamu Birame Souleye Diop